Rewmi 24 TV. Oji lay oji barke alquran oji mashallah way oji barke alquran waaw mbokk yi yéen a ko gis noonu mu doon loo xamante ne rek lu doy waar la ci patriote yi seen cofeel ci Ousmane Sonko foo ko takk rek weesu na ko ginnaaw bañ ko dee tuddee ay doom finalement ñu koy tuddee ay jabaram di ko tuddee ay yaayam mu doon loo xamante ne kenn mosu ko am ci Sénégal feneen li ñuy def nag mu dool nii mooy mariage yi Ousmane Sonko lañ cay fësal gis ngeen bracelet yi ku góor gi ak ku jigéen ki yëpp mu mel ne bari na loo xamante ne rek ñu ngi koy def jamono yi ci patriote yi moo xam góor ga moo xam jigéen ga bu fekkee ne daal da ngay def sa mariage rek la ngay jëkk def rek mooy fa turu Ousmane Sonko ba ñëpp rek di ko dégg waaye di jël seen ay bracelet takk ko di wane seen cofet ci Ousmane Sonko mu mel ne ci langue politique bi amul kenn rek koo xamante ne mos nga am lii nga xamante ne Ousmane Sonko am na ko di jël sa alal di la jox ay oto rek waaye rek di la tatagal bëgg la jël la def la seen biir xol amul kenn koo xamante ne rek jamono yi yaa ngi ci langue politique bi ñu lay defal lii kon Ousmane Sonko doonatul ko ndaw ci réew mi Sénégalais yi fi mu toll ni daal li ñu bëgg rek mooy jël réew mi dénk ko ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ne jamono yi moo leen doy kon daal mi ngi tey mariage bi li ñuy defati rek mooy di yuuxu Sonko waaye te ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp la ñuy def mooy jël seen ay bracelet takk ko seen loxo di wane seen mbégte ci candidat wu Pastef bi nga xamante ne ex Pastef bi nga xamante ne jamono yi moom la askan bi di xaar rek ngir conseil constitutionnel daal di valider candidature am ngir mu mun a bokk